asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm démb député yi li ëpp ci ñoom daal dina ñuy voté proposition de loi bi nga xam ne seen collègue bii di Amadou Ba moom moo ko fa daal di fësaloon te nag muy indi ay coppite jëmale ko nag ci wàllu loi d'amnistie bi nga xam ne ñu ngi ko voté woon ci fukki fan ak ñett ci weeru mars bu atum 2024 autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne fukk ak juróom-benn député ya doon voté téeméer ak ñaar fukk ak juróom-benn ñoom ñoo daal di xamle ne ànd nañoo ngir ñu daal di indi ay coppite jëmale ko ci wàllu loi d'amnistie bi mu am ci lu tolloog ñaar fukk yoo xam ne dañoo wax déedéet autolikaay bii di Sud Quotidien ma nga ñuy nettali bés boobu na mu tëddee woon ndaxte ci diirub fukki waxtu bëri woon na coow foofu nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale suñu naataango yi du ñu xamal ni xuloo amoon na nag ci diggante ki nga xam ne de moom mooy député Abdou Mbow ak ki nga xam ne moom mooy maître Abdoulaye Tall moom mi nga xam ne moom moo jiite commission des lois autolikaay bii di Sud Quotidien sax di ñu xamal ne démb ñi nga xam ne ñoom ñooy député ya nekk ci l'opposition bi ñoom def nañu seen kéemtalaay kàttan ngir ñu daal di gàntal li nga xam ne kon moom mooy vote ba ñu doon amal wante li ni mel mujjeewul am suñu naataango yi sax ñu ngi dem ba ñuy xamal ne am na ci lu tolloog fukk ak juróomi amendement yoo xam ne mi ngi jógee ci opposition parlementaire takku wàllu wante yooyu yëpp dañu koo dàq autolikaay bii di Rewmi Quotidien ne kon loi bi jàll na téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn député ñoom ñoo ko daal di voté subateel ne nag loi bi dafa jàll comme lettre na muy jàllee ca poste maanaam daal dara taxawalu ko rax ci doole nag même su fekkente ne bëri woon na ay coow foofu nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale député yi ñoom ci seen mujjantal daal d'accord nañu nag ngir proposition de loi boobu ñu daal di koy dëggal suñu naataango yi di ñëwaat ci coow li amoon ci diggante Abdou Mbow ak ki nga xam ne moom mooy maître Tall wante it amendement yu bëri yi nga xam ne mi ngi jógee ci l'opposition bi te loolu yëpp nag ñii di député yi daal di koy dàq autolikaay bii di Tribune di laajte ndax lii mooy rupture ndax ñii nga xam ne démb ak barke démb ñoom ñoo doon toj ak i sàcc ñooñu le député ya nekk ca Pastef daal di bëgg raxas seen der ba mu set wecc autolikaay bii di l'évidence ne kon démb fa li nga xam ne moom mooy ci Assemblée nationale majorité bi daal dina ñuy wone seen doole l'opposition bi gis nag ne la fa xew du dëgg du yoon le témoin di ñëwaat ba léegi ci débat yi nga xam ne moom moo fa amoon ak vote bi mu jeewoon am ak kaddu yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ne ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir l'opposition bi ak tamit ñii nga xam ne ñoom ñooy député Pastef yi daal dinañu koy fësal député yooyu autolikaay bii di Subatel ñu ngi ñuy xamal ne ñoom fu mu nekk ni la ñu bëgg moom mooy ci nu mu gën a gaawee ñu daal di jëli ki nga xam ne nag moom mooy Macky Sall ak ki nga xam ne moom mooy Adji Raby Sarr Walf Quotidien nekkoon Macky ak Antoine Diome nañu waajal seen bopp bu baax a baax autolikaay bii di yor bi ne léegi kon comme voté nañu li nga xam ne moom mooy proposition de loi boobu li des kay moom mooy yoon daal di dem wëri ñi nga xam ne kon ñoom la ñu tuumaal wala boog ñu joxoñ leen baaraamu tuuma ngir ñu teg ay daan ci seen ndodd ci biir autolikaay bii di l'info suñu naataango yi sax di ñu jottali ay kaddu ki nga xam ne moom mooy député Cheikh Thioro Mbacké ndaxte moom gis na ne suñu xasee ba voté li nga xam ne kon moom mooy loi bi war nañoo mën a nag tàmbale li nga xam ne moom mooy arrestation yi Ismaïla Diallo nekk tamit député moom daal di wax ki nga xam ne moom mooy ministre de la justice ne ko léegi nag lépp ci moom la des député bii di Ousmane Sonko moom sax la mu gis moom mooy ne yoon na muy doxee dafa daal di yéex ndaxte nee na kii nga xam ne de moom mooy Adji Raby Sarr moom ci ni mu gën a gaawee dañu ko war a teg loxo wante ci biir colikaay bii di Point Actu su naataango yi ñu ngi ñuy xamal ne ministre de la justice di maître Ousmane Diagne moom de ba mu jëlee kaddu daal dina yemale ñi nga xam ne ñoom ñooy député ya bokk ca Pastef moom ma nga leen di xamal ne bu ñu yaakaar ci moom ngir muy teg pression ñi nga xam ne ñoom ñooy magistrat yi nee na yoon du waaxantu yoon du gaawantu ni mu war a doxee dong lay doxee te it ni yoon di doxee fii ci mim réew moom kontaan na ci torop kon nañu jàpp ak jolikaay bi di laas ne kii nga xam ne de moom mooy ministre de la justice kenn du ko teg pression jolikaay bii di Subatel moom moo dellu si waat di laajte lu tax procureur de la république ba léegi nag dégluwul ki nga xam ne moom mooy Moustapha Ndiek Sadé ginnaaw ba mu fësale ay kàddoom jëmale ko nag ci naka la kii nga xam ne de moom mooy Mamadou Moustapha Ba génne àddina moom moomu di Subatel di xamle ne journaliste bii di Adama Gueye ba mu waxee li ni mel wax daal ne ki nga xam ne moom mooy Mamadou Moustapha Ba dañoo faat bakkanam fële nga xam ne moom mooy ca France dañu ko arrêté woon ba pare daal di koy jugé kii di Ndiek Sadé li ni mel la daal di wax te ba léegi kenn woowu ko lan moo waral li ni mel looloo colikaay bii di Subatel di laajte wante nañu jàpp ak colikaay bii di Les Échos ne ci lu jublu ci génnub àddina Mamadou Moustapha Ba procureur daal dinay fësal benn commission rogatoire internationale enquêteurs yi nag li gën a yéeme moom mooy ne ñoom ba léegi ñu ngi xaar nag instruction yi nga xam ne moom moo war a jógee ci parquet bi jeexale ko ak feetub indépendance bi nga xam ne nag suba ci ajuma ji nekk ñeenti fan ci weeru avril lañ ko fas yéene nag màggal fii ci même réew mu nar a nekk juróom benn fukk ak juróomeeli yoon bi nga xam ne ñoo ngi ko fi amal tey jiw colikaay bii di Le Soleil di ci ñëwaat ci nu mu gën a
yaatoo def nag ab page spéciale yoo xam ne dañu ko jagleel ñii nga xam ne ñoom ñooy takkader yi. wante coolikaay bii di Sud Quotidien moom moo dellu si waat di ñu xamal ne ci wàllu feetub indépendance boobu njiitu réewum Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa fas yéene tuddee boulevard Général de Gaulle kii di président Mamadou Dia. coolikaay bii di Le Soleil di ñëwaat sax ci taxawaay bi nga xam ne moom la président Mamadou Dia amoon nag ci wàllu défilé 4 avril bi ndaxte moom moo tax nag ba ñu koy amalee foofu nga xam ne moom mooy boulevard Général de Gaulle boobu fekkoon na ne kii di Mamadou Dia moom moo nekkoon président du conseil moom moomu ak kii nga xam ne moom mooy Modibo Keïta ñoom ñaar ñoom ñoo xaatim lépp lu jublu ci wàllu transfert de compétence te ñu jagleel ko nag indépendance bu fédération bu Mali mu xaatimoon ko nag ak général Charles de Gaulle te mu nekkoon ki jiite réewum France. lii moo nekkoon botulkat ci li gën a fës ci biir ëccolikaay yi ñu leen di ñaanal njeex te lu bës ak jom. Mesdames et messieurs, bonjour. Les députés ont voté massivement la proposition de loi portant interprétation de la loi d'amnistie. Et nos confrères du journal Sud Quotidien nous font savoir que 126 députés ont voté pour et 20 contre sur les 146 députés votants. Cependant, retenons avec nos confrères que l'adoption de cette proposition de loi portant interprétation de la loi d'amnistie a été précédée par un vif débat entre les 90 orateurs inscrits sur la liste de la discussion générale. Opposés à l'adoption de cette proposition de loi, les députés de l'opposition parlementaire et certains de leurs collègues du groupe des non-inscrits ont dénoncé vigoureusement le caractère dangereux de ce texte introduit par leurs collègues de la majorité Amadou Ba numéro 2. Hier, les députés de l'opposition parlementaire, membres de l'ancien régime, ont tenté en vain d'ajourner la session à travers le mécanisme de questions préalables. S'appuyant sur l'article 74 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale, Abdou Mbow et son collègue du groupe des non-inscrits Tafsir Thioye ont soulevé un certain nombre de griefs contre cette proposition de loi interprétative en demandant à l'Assemblée nationale d'ajourner la délibération. Cependant, le président de la commission des lois, Maître Abdoulaye Tall, jugeant hors sujet Abdou Mbow, a demandé la poursuite des travaux et nos confrères de Sud Quotidien d'ajouter que lors de cette plénière, l'opposition parlementaire Takku Wallu a introduit 15 amendements qui ont été finalement rejetés par la majorité pour absence d'exposé de motifs. Donc retenons avec nos confrères du journal Rewmi Quotidien que 126 députés ont adopté la proposition de loi. Nos confrères du journal Subatel trouvent que la loi interprétative d'Amadou Ba est passée comme lettre à la poste. Certes, il y a eu des passes d'armes entre l'opposition et le pouvoir. Cela a failli voler très bas entre Abdou Mbow et Maître Tall. Pour nos confrères du journal L'Évidence, par rapport à l'adoption de la loi interprétative de l'amnistie, la majorité passe en force, l'opposition crie au scandale. Nos confrères du quotidien Le Témoin reviennent sur les débats qui se sont tenus donc hier, des débats sous haute tension avec un vote décisif. Et maintenant que la loi a été votée, nos confrères du journal Yor Yorbi demandent à la justice de traquer les tortionnaires et assassins. Et sur ce point, nos confrères du journal Walf Quotidien trouvent que l'ancien régime de Macky Sall se trouve au poteau. Macky et Antoine Diome sont dans le viseur de la justice. Dans le journal Tribune, nos confrères nous rapportent les propos de Maître Aïssata Tall Sall qui trouve que cette loi interprétative est une loi de règlement de compte. Thierno Alassane Sall trouve que cette proposition est biaisée et inacceptable. Quoi qu'il en soit, nos confrères du journal Tribune trouvent qu'avec l'adoption du projet de loi interprétative de la loi d'amnistie, c'est ça la rupture. Les pilleurs et casseurs ont été récompensés et innocentés par le PASTEF. Qu'à cela ne tienne, dans le journal L'Info, le député Cheikh Thioro Mbacké demande à ce que les arrestations commencent le plus tôt possible. Le député Ismaïla Diallo, lui aussi, a fait savoir au ministre de la Justice que la balle, la vraie balle qui mérite d'être tirée est dans son camp. Et pour la députée Ousmane Sonko, la justice est lente car la principale actrice Adji Sarr doit être convoquée. Et à toutes ces interpellations, nos confrères du journal Point Actu nous font savoir que le ministre Ousmane Diagne a tout simplement recadré les députés de PASTEF et il leur a fait savoir qu'ils ne doivent pas compter sur lui pour exercer une pression sur les magistrats. Pour le garde des Sceaux, la justice ne se précipite pas s'ils veulent tirer tout au clair. Il est extrêmement satisfait de la manière dont la justice est rendue et dont les magistrats instruisent les dossiers.
Revenons avec nos confrères du journal Subatel qui se demandent pourquoi le procureur de la République n'a toujours pas entendu Moustapha Ndiek Sarré après sa déclaration sur les circonstances du décès de Moustapha Ba. Le journaliste Adama Gueye avait été arrêté et jugé sur ordre du procureur pour avoir affirmé que Mamadou Moustapha Ba avait été assassiné en France. Ndiek Sarré a affirmé la même chose et n'est point inquiété. Pourquoi cette différence de traitement, se demandent nos confrères. En tout cas, retenons avec nos confrères du journal Les Échos que concernant la mort de feu Mamadou Moustapha Ba, le procureur a fait une commission rogatoire internationale. Cependant, les enquêteurs sont toujours dans l'attente des instructions du chef du parquet. Terminons par nos confrères du quotidien Le Soleil qui nous propose un dossier sur la célébration de l'an 65 de l'indépendance du Sénégal. Et dans ce spécial dédié à la célébration de l'indépendance, nos confrères du quotidien Le Soleil reviennent sur la belle épopée des Djambars et au-delà de nos forces de défense et de sécurité. Et toujours concernant la célébration de la fête de l'indépendance, retenons avec nos confrères du quotidien Le Soleil que cette année, elle sera marquée d'une pierre blanche par la décision du chef de l'État de donner le nom du président Mamadou Dia à un axe emblématique de la capitale, à savoir le boulevard Général de Gaulle. Pour rappel, cette artère, anciennement appelée Allée Coursin, a servi de cadre au deuxième défilé du 4 avril 1962 par décision de Mamadou Dia, alors président du Conseil. Mamadou Dia fut surtout, avec Modibo Keïta, le co-signataire des accords de transfert de compétences du 4 avril 1960 qui ont consacré l'indépendance de la Fédération du Mali avec le général Charles de Gaulle, président de la République française et président de la communauté française. C'est tout à vos journaux et très bonne lecture.